dawal fi charette waaw vraiment di ay boy yo xamné ay dawal kat charette lañ tay fi mais nit damay bëgg xamal né nit pour ñu waxtaan pour Sénégal jëm kanam jeune sénégalais yëpp jëm kanam dawal charette dañ ko criminaliser té dawal charette nit amna ci teranga xamna ci ño xamné ñu ngi Europe xamna ci ño xamné yor nañ auto xamna ci yo xamné yor nañ sen magasin fi lepp ci dawal charette lañ ko jëlé légui Babacar lan motax nit mënul gëm bopam fi mu nekk ba am fa teranga té kenn duko yab waaw mais day waral ni mom mo lol nonu mom mo koy def mais nit ku ne rek da nga wara mëna gëm sa bop té xamni borom bi mo la fi wacce kene muy jox yow gëmula kene muy jox borom bi la gëm yow it borom bi nga gëm té bo défé nu mu def fa am yow di nga def fa am lol la quoi ngeen nek ay ndaw nek ci charité asian rek tay ngeen ci dimbali sen waju di ci dimbali sen bop di ci sagal sen bop légui lan motax légui nga xamné agression manam boy nga xamné ñoy agresser bu ñu ñëwé do len téré yeen sen milieu bi ngeen xamné mom ngeen di amé teranga difa liggéey bu ay agresseur difa ñëw difa agresser difa saltel bu ñu joggé rek ñu né borom charité ñoy agresser pour lan lolu lol ñom ñom buñ koy def day fekk ñun liggéey kat yi ñun ñu jugge fa ñu koy def diñ sakato mais ñu ne liggéey kat lañ bu ñëwé pour liggéey rek sini ya lañuy dimbali mais ñoo ñoon dañuy ñëw pour salde ñun dañu ñëw na pour liggéey dañuy baay bañu wacc ñu dem ñu koy def sini ginnaw mais buñ ko defé sini kanam ci xal lañ leen di def japp ba mu deugar dañ leen yob police da la waral lol ñun ñoo fay xey di liggéey pour dimbali sini wajur mais ñom dañuy jëw non la demé quoi que légui ñun sécurité biñu bola won def ko pour lan la pour ar suñu bokk pour lan pour sétal suñu bokk ñun amna fuñ ñu adresser suñu bokk mais dañu wara woné ñu dund ñu gëm suñu bokk ñun buñ la gënul gënoo ñu comprendre nga gëm suñu bopp mais ñëw ñu ci garage bi di téré agression yi wala di out fofu non yeen ñep suñu rak ngeen amuñu fa non wala nga téré yeen waaw waaw ci lumay wax waaw doguma la yalla bu la dédo wala nga téré da nga wara téré na la waral lool gawar sin yaay beure est ce que mëss nga dégg ñu ne gawar sin mo jël ala mo jambour amul ki kenn mësul dégg mo jël ala jambour amul ligay la ñep xamé Babacar Diot ligay la ñep xamé adoñ ligay la ñep xamé mais bo téré lool da nga wara téré lu ngay def dañ cey and ñun da la waral lolou corré day jot wala tebe ci nga ñew taxaw def say barrière amana yo dem nga police te ñun xamuñu police an na sek yow mais ñun lolou an nañ sek yow jappalu ñu ci ranki jappalu ñu ci xol bu bon jappalu ñu ci dara lu nga def lolou dañ ci andé da la waral lolou ay nit dañu jugge fele na la fek ñu ni liga ñu ñi saxato lo xamne ñun defuñu ko ñi xey diñu ramasse diñu yobbu diñu faylo ay 6000 da yalla xamne da ngay xey ci ben fas wacc aman di nga dawlo ci 6000 sax mais 6000 ñu fakkati ci yow boko demone jox say ay wala nga jënd ci saxu ci abou ndaw day rafet mais ñoon dañ lay saxato mais gabaré lu nga def dañ cey and wala yam kon lool rafet na dañ ñoo dëkk ci gox xian dégg parce que ku ñoo da naan ñun suñu bindé tay fi yam na fi ko xamne ginaaw ray la dëkk marché bi comprendre nga han man dama yemu sa fois man ki est ce fi que nit ñu koy nan lañu mëna tekké ci all ñew fi ci marché bess di fi faxati fi jamm di dem mais lu waral lan lañuy wax boy charité alé lu waral lool nak malay tégal moy ñom buñ koy def ñun ñom buñ koy def ñun day fekk ñu wacc ba dem teud ci ni voilà domou champion la tire waaw domou champion la domou suñu père la ñun doomu ko xamne moñu yar muy langsané waaw di boy bo xamne avenir la momit waaw papam genn aduna bay len ñoy ton ay tout tank mom bima ko xamé entraînement la ko xamé ak dawal charette dimbal yaayam jande gu momit muy xalé bu am job xalé bo xamne mu ngi ci charette yi mais mus kenn mus ko tassal ci dara kenn mus ko xam ci affaire
agression wala sati wala ligue yum lay xam dem ni digelo man la lolou la xamé jean deug waaw kon yow lan ngay adresser sa morom bi nga xamné day ñew di jël yeuf jamour han té ñepp xam nañ né képp kuy dundé ax fi ngay mujjé du neex jean deug yow nan ngay adresser sa morom bobu man nan la adresser dem ligue def ni sen morom yi ta bay alal jamour té xamné mo lol lo ñak rek ngay fayeku lo ñakul mom do ko fayeku nice waaw legui ado liñ la poser li nga ci tontu amna solo manam ku nekk la nga liggey rek nga mo la mëna fay mais nit dafa wara bayyi xel ëlëk parce que xalé day wess nit da nga wara marquer sa époque sa ndek nga bay nga soralé ëlëk mais tay bo xolé tay ñi nga xamne ñu doon dundé ax yépp fa lañu mujjé ñi dé nañ ñu ñu ci casa bi xam nga di teud casa bu dul jeex parce que xamul wara lolu du ax jaamur ñu doon lek waaw parce que bo mëno ñëw fekk nit ko xamne amna alalam pour téral ci ay njabotam nga na ko fakk jël waaw nga na ko fakk jël ko lor ay njabotam njabotam yi dootuñu lek dootuñu sol yéré yow lo koy dé nga dem dé wayen ci tof ci bonne dem ma ci sa gel assan deug mais ax bobu nonou bu la topé fan nga jëm bu la topé bu la borom balul koy mom so dé di nga loyé sun borom xana do guddou fan ben ñaar do go ci kassa bi sa sa aduna day yaxu fasu ado gi ni waw fasu boy ameté nga néla ñoo bokk ben koñ waw sam fasa nga néla taxaw waw kenn mësu ñoo japp yobu ñu jël dedet alal jambour yag nga ci koñ bi ci alal jambour musu ñu ko def te du musa am nal waral lolu sunu yaa dafa sonde yerebu oyof lay solde mais kenn ñew na ado mo jël alal jambour baab ko jott mo jël alal jambour dal waral lolu dañ koy dolal jukal bobu ndax mom dafa liggey ba dé mais tay bo démé jël fi alal jambour ñu na baab ko jott mo jël alal jambour ado mo jël alal jambour la lañuy wax ki kola sar la yaam liggey dar fek yaam dafa liggey ba dé légi nak li nga xamné sen jabot sen yaay ligéy nañ ko li nga xamné sen yaay ligéy nañ ko waru len ko tilmal da ngeen ko wara confirmer ni ngeen koy confirmer moy ngeen nek sen ligéy parce que ligéy la quoi tous les moyens sont bons xamala mo bon moy sati alalu jambour mais lepp lu way di ligéy di ci am tanga nga ci fajj say solo te do ñaan kenn ta ligéy la ah man babakar jose nu may gisé ni waw ya may jël moy lan nga ci fo sax tay bo mako joxol dama koy ligéy ndax lu waral lol jëluma alal jambour ah fos xéñ na dé mais xaaliss xéñul bañ ko ma yépp soxlawuma alal nit man babakar jos debesi bu joté bama gëyé dollu ndaw la sama yaa gëjé jënd jiin buma sol wala yéré buma sol lolu waral lol damay tak sam fat dem ligay fas bu ma yor mom mu ko def mais ma ngi sabablu pour am sama alal bop fof la yépp